Maguette Gueye responsable politique dëkk fii ci dëkk bi ñu naan Tingiti tey ji nag mu amaloon ab dox nemmeeku ci mbokki baykatam yi ngir xool tolluwaayu tool yi ginnaaw nag bi ñu fi gisee tolluwaay yu am solo ci nawet bi jamono ji kat baykat yi ñoom sant nañ bu baax a baax waaye it di ñaan suñ borom rek mu dolli ndox mi ay di ñaaxaat président de la république mu gën leen a jàppale ñoom baykat yi ngir nekkat ab dëkk mbay rek moo koy développé ñu teewlu seen ay kàddu. fiñ tollu nii gerte gi moom mu ngi samp bu baax am nay doom dugub ji moom itam nji mu mag mi fiñ tollu nii mu ngi focci di fol waaw fi mu ne nii de moom maanaam moom bu ñu am ndox moom tolluwaay fi mu ne nii moom baax na. moom ndoxum jàmm daal ñoo ngi koy ñaan moom kooku de buñ ko amoon ñaan ndox mu barkeel daal. comme mu ngi am ndox moom mu ngi avancé. alhamdulilah waaw mu ngi avancé. ñun moom defar rek a ñu war. bu ñu defaree daal moom talal loxo yàlla. lépp lu ci baax moom yàlla koy baaxal. ñu ngi sant yàlla daal waaye ñu gën a sant yàlla bu baax a baax. engrais machine ji machine mbéy maanaam lu ñu gën a dimbali daal. lu ñu gën a dimbali daal lu jëm ci kanam daal moom lañ gën a soxla. gëstu béykat yi bu baax a baax daal. dëkku Europe yi mbéy moo fa gën a béykat moo fa gën a fort ñoom buñ bëggee nag maanaam nit ñi dem ci àll bi béy nañ jox béykat yi maanaam seen àqu yàlla ndax fiñ tollu nii maanaam moom Europe moom ku fa gën a doon patron béykat fii nag mbéy mi dañ koy daw ndax ku fi doon béykat yaa doon wala kaanam. li dox moom yàlla ko xam ñun moom lu ñu war moom moo defar loolu moo ñu war. waaw jiw boo gisee maanaam béykat yi di ko wàññi maanaam di leen am seko sax mais seko maanaam kii day jële fii gerte kii jële fii gerte kii jële fii gerte ngeen indi mun naa ñàkk a doon benn jiw aussi mun ngaa indi gerte bi daaw kii indi gerte bi ren nga ji ko lii sax lii du sax loolu tax ñuy jëm mobiliser di wàññi jiw mais doonu luñ mën sax. waaye loolu tax ñuy mobiliser di jéem a wàññi jiw. wàññi jiw moom lu baax la bu ko mën moom lu baax la parce que ji kii seko bi du bokk quoi du bokk te mën naa doon gerte daaw am problème nga ji ko du sax nga loolu maanaam pertement lay doon loolu tax ñuy jokk a wàññi jiw quoi. parce que coopérative bi mën naa am gerte ren de prix bi mu ko bëgg a jaayee du ko mën a am mu téye ko ba déwén mu dugal ko ci seko bi xam nga jiw boobu boo ko xoolee problème la lay indi loolu tax ñuy jéem a mobiliser di xolli jiw parce que itam bi ji saxut bokkul ci leen dimbali béykat. kon daal yéen ku leen jàppale ci engrais ak ay machine waaw waaye jiw moom yéen a ngi koy xollil seen bopp. mais ji boo xam ne xamoo fu mu jógee xamoo gerte daaw jéeg la it pour nga béy ko it problème la. engrais daal moom bu ñu ko dimbalee ak machine mbéy même problème machine ji dañ koy am waaw fas moo ko ji machine moo ko ji mais booy xool lu ñoo luyee machine yi quoi machine yi doyul. baax maanaam ngay ruuj jot sa engrais stocké ko waaw nga xamante ne heure boo soxlaa def nga defar. tànki nemmeeku yi tey la Maguette Gueye doon amal ci mbokki baykatam yi di ñaax bu baax baykat yi kat ginnaaw bi nga xam ne président Macky Sall ñëw na ci réew mi ba léegi baykat noobul lay doon. nag di soññ baykat yi bu baax a baax ñu gën a song mbay mi te xam ne mbay mooy jëbalam réew kanam. di soññ bu baax baykat yi te di leen wax ne président Macky Sall kat mi ngi taxaw tem ci baykat yépp doon ay noobul waaye baykat yépp gis seen bopp ci réew mi waaye jumtukaay yi nga xam ne ñoom baykat yi ñu ngi koy soxla kat ñu ngi ñaan président gën cee taxaw comme ni mu ci taxawee jamono ji